nag ci jegeñaale ki nga xam ne nag moom mooy Babou moom nag ñu faat ko kii nag tamit ci jegeñaalem la bokk moom tamit ñu laaj ko ay baatu seede ak tamit moom mu ñëw dikkalaat ñu ci mbir mi ni mu demee asalaamaaleykum sëñ bi ñu ngi lay nuyu. waaw maa ngi leen di fay bu baax maa Wassare TV. baal ñu fàttali ñu tur beeg sant bi. man Idi laa tudd Idi Fass Idi Fass sant bi jarul lool man Fass laa sant. d'accord tey ci ki nga xam ne nag moom mooy Babou ñu faat ko fii nii tey yéen ñaari ban relation ngeen amoon. relation bu nice mu nekk suñu grand bu nice grand bu bien mu juddu fekk ko fi mu uuf ñu dama na ba ñuy gën a nekk booy suñu daan coow sax moom la ñuy woo su demee football ñu gëneen ñu sax moom la ñuy woo si mu nekk grand bu cool bu ñu uuf ñun ñëpp moo tax tey xoolee tey fii koñ bi yënguwuñu sax ñëpp a triste kenn deful dara parce que Serigne Bamba mu doon lu métti si ñun daal suñuy jeunesse Fass doon na lu métti sax parce que Serigne Bamba ak ni mu demee nii nga tiim nit nii jam ko xamul ma la wax nit boo xamante ne. mën nga ñëwalaat rek ci mbir mi nu mu demee ak ñoom seen coow bi nu mu ko commencé ba tey ci li nga xam ne am na mu am. coow bi nu mu commencé man xaw ma coow bi nu mu commencé mais dégg naa si dañ doon coow ba ñu dóorante yëfu góor quoi mooy loolu mooy yëfu góor. mooy ñu dóorante tak nii après moom ñu dominer ko mu dem yoonam ñëw fekk ko sawaay di naan café mu ñëw jam ko benn jam est-ce que comprendre nga foofu xeex nañ ba pare loolu laa dégg parce que man fekkee ma ko lu ma dégg laa lay wax xeex nañ ba pare ñu dóorante def yëfu góor buñ dóorante ba pare def yëfu góor après ku nekk dem moom mu dem mu fekk mu bétaat ko foofu noonu muy naan café mu ñëw jam ko est-ce que comprendre nga mu ko jamee mu daanu këpp est-ce que comprendre nga mais koo jam mu daanu këpp nga bàyyi ko foofu noonu mu sedd quoi bu fekkee ne jamoo ko pour rey ko xam la ma la wax mais nga jam ko mu daanu këpp nga jamaat ko ba jam yegg si ay 13 jam est-ce que comprendre nga après nga war si dem tëdd kaso nii xam la ma la wax moom nekk na daal ko ma presque mardi bee la woon ba mardi bii est-ce que comprendre tey la mardi une semaine mu nekk dans le coma léegi après ku ko jam dem tëddi kaso mu jeex quoi xam la ma la wax loolu noonu naasul mooy si benn grand boo xamante ne da ngay toog fii ñu ñëpp juddu ndoo si kaw même moom sax grand boobu kii nii sax si kanamam la juddoo xam la ma la avancé woo demoo fenn est-ce que comprendre nga mais grand boobu noonu day bokk si famille bu baax est-ce que comprendre nga mooy soo déggee seen waa famille sax wala seen waa famille wàcc nii moom lañu gis moom moo yëngal kon bi nii quoi moo tax seen waa famille wàcc mais moom famille bu baax la boo ko waa mais moom rek moo fiy jàll kañ xam la ma wax di sonal seen waa famille dina indi la ay problème waa famille xam la wax chaque jour day coow chaque 2 jours coow barke alxuraan karim du yoon quoi. billaahi yan relation la ñu amoon ñoom ñaar moom ak ki ko rey ñoom jotuñu woon seq dara quoi man xaw ma ndax kooku garaawam la waaw ba ñu nekk xale nag xaw ma nag yenn relation lañ amoon parce que man xale laa seen biir quoi mais jàmm daal amoon na fa mais jàmm mu am fa nii nga nekk xam nga rek grand contre petit nii xale di màgg nii ñuy màgg sa kanam waroo sax jéem a xeex ak moom ba ngay def nii xam la ma la wax nga xeex góor ak góor xam la ma la wax jeex na quoi jeex na ñëppay xeex jeex na mais après nga dem tourné ñëw jam ko nii mu wàcc nii naay sul ko waa xam nga tey jii nii dogalu yàlla nangu nañ xam la ma la wax lii sax yàlla moo ko dogal xam la ma la wax mais métti na quoi mais dafa yomb mais dafa yomb trop sax waaw. ci loolu nag ñu ngi dégg ni ñoom ñaar jotoon nañ maanaam am na fi dafa amoon benn haine wala benn rankuñ boo xam ne mu ngi doon dox seen diggante ñoom ñaar. non jàpp ma ne am na benn ren parce que ñoom jote woon nañ bu yàgg après ñu jubawaat xam lu ma la wax nañ si jàmm mais ñoom lu ñu doon xuloo bëriwul daal après ñu juboo mais ñu woon si jàmm après benn moment ñu woon si jàmm mais après daal genre détails yi nii man xaw ma après seytaane la xaw ma lan la mais moom seytaane boppam la yor ku jam noonu ku jam seytaane boppam la yor ndax fii lu mu fiy coow dafa bëri du kii kese la fiy coowal ndax moom déggoo la moo tax ma wax la loolu mu ne la seen waa kër ñoom kenn du wàcc kenn du sax wax mais moom buñ déggee seen waa kër rek moom la barke alxuraan karim di leen mosawaale seen waa kër su mel ne suñu grand bu baax quoi moom mag bu baax la am barke alxuraan karim fu mu la romb da lay ñun xale yi ndaw dañuy dox nii mu jéggi ñëw nuyu barke alxuraan karim ñu leen mosaw bu baax mais xam nga rek métti na quoi man ba ma yëgoo affaire bi damaa yeewu naroon jubali police 4e damaa yeewu naroon jubali police 4e pour dem man su ma fekkoon police 4e police man nañ may yóbbaale man barke alxuraan karim ndax noonu pour mu dem noonu tëdd 10 ans noonu rek wala ay 20 ans noonu rek mu yomb après mu génn nii dem après nga rey doomu jàmbur mu perte si koo xamante ne def na mariage am 8 mois
est-ce que comprendre nga di doom bu jabaram nekk en état xam nga wala 8 mois amagul doom jabaram nekk en état toll si 7 mois est-ce que comprendre nga après nga nekk fii ko war a xaar doomam pour gis doomam xam nga ak doom ak sëy nga sëy ku nekk lu mu si ut sëy moom doom nga si gën a sàkku est-ce que comprendre nga war a xaar sa doom nii mu rey la même bu fekkoon suñu borom moo rey nice xool la ma wax mais soxor baaxul am kii lu mu def nii yëpp soxor la dafa yëpp sadig la loolu moo baaxul parce que alxuraan mu mel ni nag ki nga xam ne moom moo ko faat moom dafa amoon benn melokaan bu jéggi dayoo ci biir koñ bi. non jàmm daal la fi nekkee woon jàmm la fi amoon jàmm la fi nekkee dëgg fa ne yàlla si jàmm laa ko xamoon. ki nga xam ne moom moo ko faat. ki nga xam ne moom moo ko faat si jàmm laa ko xamoon jàmm la fi nekkee mais xaw ma si moom leneen waaw fi la daan toog si paa yi nii mais problème daal bu mu gis da siy dugal si boppam. loolu mooy problème am problème bu mu gis nitu fitna la daal nitu fitna la moo tax mu demee nii ba pare day jàpp rankin mer soxor ma rek sooy wax sax da ngay bëgg siisu nii mais du yoon alors du yoon man xaw ma man bu même budul doomu aadama boo xam ne xam naa ko wala comme nu mu nekkee sama grand nii mooy hasardeusement nii moo doon dox si mbedd nii ma gis man sama fekkee woon jàmm nii moom day dee comme baabu nu mu dee barki Serigne Baba ndax man fu ma fekkee nit ñu koy jam mu dee damay reporté koo jam noonu day dina am lu ko métti par force barke alxuraan karim ndax loolu du yoon. bilaay yéen ñi nga xam ne yéen a nekkoon ak ki nga xam ne moom mooy baabu ci koñ bi dafa am lu loo xam ne métti na leen trop parce que yéen a ngeen jàpp ne affaire bi dafa yomb nit ñëw fekk la nii rek faat la ci zéro. gisoo booy ñu toogee nii dama la nga xool démb booy da la waroon seen image démb nga xool booy gisoo booy mënuñ sax wax seen body yëpp a xonk la ma wax ndax baabu grand bu baax la moo tax grand bu baax la grand bu cool fii lay toog su étage bee ne fa lay toog même fi ñu toogee fii nii yëpp heure julli bu jotee day def nii lal si yaaram tak julli xam nga la ma wax gars yi kaañoo ko nii mu lem si yaaram tak di wér yoolu wér bilaay mais am na loo xam ne naa sol da ngay yàq image koñ bi te face fii nii koñu noobul la su ko ne image bi moom image koñ bi mooy image koñ bi sax ngay xalaat nii face fii koñu noobul la fii ay koñu nante ñoo fi dëkk fii xam nga rek koñu jàmm la quoi fii face ñëpp benn lañ ka fooree lañ xam ala ma la wax mais tey nii image bii nii nga ñu indil nii ala ma la wax xamuñu lii face gën a leen dégg si ay mbir ay dara nangam waaw dafa metti barki Serigne Bamba daa metti quoi. seen xol jeex na ana yan témoignage ana yan jikko ñoo la gën a neex si Babou. Babou jikko yu ma gën a neex si moom mooy yaa ngi gis vidéo mi nit ñi daan tetee noonu ba ñu nekk xale ba di dem football sax ñu ñëw di coow di ko ñëw woos gis nga ay vidéo ay booy ndaw tey jii nii ay booy ndaw yu am 8 ans 10 ans ñuy football ay tournoi gisoo noonu day yor ay mel ni ku yor ay ndox ay musique ak yooyu noonu di leen gérer di waxtaan ak ñoom xam nga lu ma la wax Babou moom xale rek lu xale di def mi ngi si jaamu yàlla julli amul leneen Babou kenn xamee ko si dara waaw kenn xamee ko si dara waaye en tout cas daal ñu ngi koy ñaanal suñu borom jégal ko te yërëm ko te xaare ko àjjana te àjjana fi daw si mais métti na trop mais yomb na waaw yomb na quoi ndax nii waroo mën a rey nit rek dem tëddi ne kaso noonu ñu bàyyi la si kaso bi noonu kase da nga war a souffrir kaso noonu dafa yomb waaw kaso dafa yomb kaso noonu du kaso métti na méttiwul kon boobu mais dem tëddi nii kaso rek dafa yomb quoi dafa war a souffrir aale waaw. tey ji ana ban appel ngay lancé ak sa kàddu gu mujj. waaw di waxaat jeunesse bi ñu moytu di xuloo di xeex ak yooyu noonu ñëpp doon benn koo gis jàppee ko sa morom koo gis jàppee ko sa bopp loolu moom bu ko ñëpp defee nag waaw jàmm dina am daal jàmm dina am waaw loolu rek laay sàkku si jeunesse bi ñëpp doon benn waaw di gërëm ñëpp di gërëm waa Fass di ko jàll seen waa kër waaw ndax man sama papa rek foofu la doon nekk seen kër googu noonu la doon nekk moo tax man falaa daan nekk gisoo ba sànq ba léegi falaa nekkoon nii nag ma fekk léegi laay doo a génnaat nii di ko jàll seen waa kër di ko jàll ñoom sóor yi moo sax gëndal grand bu cool barke alxuraan boobu ba léegi instant mi ngi foofu di dëgër ma rek sóor yi kay xalaat sax bilaay da ngay tuur xewal sóor yi surtout sóor yi da ngay xalaat da ngay tuur xewal quoi barke alxuraan grand bu cool bilaay di leen ko jàll waa Fass di ko jàll ñëpp di ko jàll àdduna di ko jàll waa Ndakaaru ndax moom fépp la woon moom Babou fépp la woon quoi waaw di ko ñaanal suñu borom jégal ko te yërëm ko te xaare ko àjjana fi daw si waaw